waaw gars yi tey nag dañu bëggoon a wax ak Abdoulaye Makhtar Diop grand serigne de Dakar jiite communauté lébu bi yëpp bi nekk Sénégal rawatina Dakar man mii ma bokk ci ndax lébu la Abdoulaye Makhtar Diop yàgg na ci gouvernement il a occupé pas mal de postes dans le gouvernement de Abdou Diouf nekk le dernier ministre du sport bu Abdoulaye Wade te laataa loolu tamit foog naa ne jaar na ci Senghor kon moom ci magu Sénégal yi la bokk instant bi te boo bokkee ci magu dëkk bi da nga war a nekk ci luy defar dëkk bi ak loo xam ne dafay indi stabilité ci dëkk bi waaye luy yàq dëkk bi ak lu mën a taal dëkk bi loolu warul jóge ko ci yow Abdoulaye Makhtar Diop ndax kilifa nga. Macky Sall jaru ko keneen jaru ko Sénégal moo leen war a jaral lu nekk moo leen war a gënal lu nekk bi ngay nekk ci Senghor Abdou Diouf boobu Macky Sall mu ngi primaire wala mu nekk collège ba yàlla def tey mu ñëw nekk président de la république lu mu métti da nga war a am courage wax ko dëgg bu nekkul ci dëgg nga ne ko Macky Sall nekkoo ci dëgg waaye toog di ñuy wax naan ñu dañoo war a dem référendum pour lijjanti affaire yu troisième mandat bi loolu je suis désolé waaye loolu du sa cër warul jógee ko ci yow parce que constitution bi dafa leer le mandat présidentiel est de 5 ans renouvelable une fois et nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs yaa ma gën a dégg tubaab Abdoulaye Makhtar Diop bi ngay jàng boobu juddoo guñ bi ngay nekk ci gouvernement boobu juddoo guñ xam nga constitution bi li mu wax Abdoulaye Wade bi mu ñëwee en 2000 fekkul woon constitution bi def limitation des mandats 2001 mu def référendum limité mandat bi à 2 Macky Sall ñëw mandat bi continuer di am coow ndax Abdoulaye Wade dafa waxoon dafay def 3e mandat forcé ba mu indi woon coow Macky Sall bokk na ci ñi nga xam ne d'accord uñu woon ci 3e mandat bi moo tax bi mu faloo li mu njëkk a def mooy dañuy lijjanti affaire yu mandat bi parce que dafay indi problème toujours mu yóbbu ñu référendum en 2016 mars ñu voté ñëpp wax oui sénégalais ñu ëpp ci ñoom ñu ne constitution bi léegi mayetul kenn ngay teglante lu ëpp ñaari mandat loolu leer na naññi ku nekk ñaari mandat wu 5 ans ngay am Macky Sall def na 7 ans donte 5 ans la waxoon lay defu ko respecté wul kàddoom mais loolu passé na suñu yoon nekkatul ci loolu boppam la ko defuñu ko li nga war a def nag mooy nga jàkkaarloo ak Macky Sall xam nga li nekk ci texte yi xam nga luy dëgg ji nga ne ko président Macky Sall mën na la naam nga ne ko amoo droit ci 3e mandat waaye waroo taxaw di ñuy wax naan ay référendum ñun dinañ dem référendum te constitution bi wax lu leer nañ ci affaire yu mandat bi kon léegi constitution bu ñu voté woon 2016 ban njëriñ la amati mooy référendum bi amoon 2016 ak xaalis bi ñu ci def ah ma ne nañ waxante dëgg yàlla dëgg la bëgg xulil xaq walaw kaana murran am na yoo xamante ni nguur jaru ko bëgg di nekk ci nguur di ànd ak ku nekk ci nguur ba xëy génn àdduna mais nit booy ànd ak moom sax nga wax ko dëgg bu la neexee nga faral Macky Sall bu la neexee nga ànd ak Macky Sall mais soo gisee dëgg taxawal nga wax ko loolu la yàlla bëgg Abdoulaye Makhtar Diop am na yoo xamante ni jaru ko constitution bi leer nañ ñi la def lan la ñuy demati ay naan dañuy defaat beneen référendum pour lijjanti ay mandat te constitution bi wax ne kenn mënta def lu ëpp ñaari mandat mais loolu leer na kon li nga bëgg a def nii ak li ngay wax nii yëpp dafa mel ni Macky Sall dafa laa yónni pour nga daf sondu comme ni mu koy defee à chaque fois xool ndax affaire bi dina jàll wala du jàll tey jii bu ñu demee référendum yaa gën a xam ne Macky Sall dafay gagné Macky Sall lu mu ñu wan ci élection yi passé élection présidentielle yi jël fichier électoral bi téye ko ne du ko joxe changer code électoral bi éliminer ay candidats def lu ko neex ah cëkkateel suñu ay carte d'identité am ñoo xamante ni dañuy war a voter mënuñoo voter am ñoo xam ne da ngay war a voter ci benn dëkk ñu yóbbu la ci beneen dëkk bu sori pour nga décourager bañ a dem voter ji sàcc élection yi ah tripatouiller yëpp def lu ko neex léegi mu bëgg 3e mandat ah nit ñi di ko laam-laamee ku wax ne mënta nekk ci gaayam yi mu dàq la ku wax ne mën na nekk mu bàyyi la fa ñëpp xam ne acte yi muy posé yëpp c'est pour faire un 3e mandat ba pare nga bëgg nag dugalaat ñu ci ay affaire u élection mais Macky Sall bu demee ak ñun élection daf ñuy gagné Macky Sall tant que mu ngi nekk Sénégal di bokk ci ay élection ñu koy nangu ñun ah daf fiy toog ba dee éternellement la fiy toog parce que il n'est pas honnête xam nga gis nga président africain yi ñuy gagné yëpp ñu dem parce que daf leen neex moo tax Abdou Diouf bu ñu ko gagné mu dem daf ko neex Abdoulaye Wade daf ko neex ñeneen ak ñeneen da lay neex da ngay am honnêteté ak bëgg jàmm rek mooy tax nga bàyyi nguur gi
mais ku toog Afrique ba pare honnêto mën ngaa toog ci nguur gi ba dee. président Abdou Aziz wax na ko démb ci interview bi France 24 nee na ay morom président africain yam dañ ko doon wax ne ko mu forcé def 3e mandat mu ne moom dafa bëgg jàmm Mauritanie bëgg wane le bon exemple en Mauritanie donte sax coup d'état la def mu def ñaari mandat dem yoonam te kam fa bàyyi kooku war na ko instant bi trahir ko sa réew dafa la war a jaral ay sacrifice te Abdoulaye Makhtar Diop pour man yow posture bi nga am ci Sénégal da nga war a nekk koo xamante ni da ngay consolider la paix au Sénégal lépp loo xam dafa nar a indi fitna waroo cee dugal kenn te waroo kaa wax bi ñu la interviewé laaj la ci 3e mandat bi li nga war a wax te muy dëgg te ñëpp dañ ko séntu ci yow mooy ne Macky Sall ne peut pas faire un 3e mandat c'est tout constitution bi moo ko bind te leer na nañi te sénégalais yi ñoo ko voté